hello señorita. My name is Kama Sutra. I'm not a Rasta, but I get smoke wanna. Hello señorita. My name is Kama Sutra. I'm not a Rasta, but I get smoke wanna. Dance is bumper, finance is stronger. But there's that little price, you know the bank is ponder. There's that little rush, you know the main piece under. My eyes is Chinese, but I speak Wolof. Les passants de l'Ogis, d'engen d'ol couilleur fils. My capitaine, bunyam 10, nigga fuck nyap, boudé rew nga fay gis. Malé héros, boy mero, setup accès way 0-0. Nyak sang, l'imir boudé, vous sombe, siéche d'auto, gis koundé l'oumataï. Elimine taxaw ci kanamu ennemi gëna le ci suñu gëna cher sa seconde fils nara tuñu guerre soppi le petit taf taf ku tek pa ñu tiré bang bang dole man ci sa kaw fils tanzimen prezi ba partout ci kanam rek no ginaaw son yi la we fep ginaaw ma nigga wëro fess ni compte plein carte no xel tek ci rich pour dole boss touran sa bop dañ xef sa xel ma toñu chef ba sa sa xol pour foyer sa xel fuck beef paral ñu xex Coucou tout le monde. Assalamu alaikum bok internaute yi may sétane fi nga xamanteni mo ci IM Vision. Gëñon ngi ñoo gis nak mais c'était juste pour des raisons de travail pour yok li nga xamanteni moy professionnalisme. Dañoo def nak ay innovation andil leen ben interview. Té aujourd'hui, j'ai un invité qui se nomme Tala mais plus connu sur le nom de Talisman. Donc laissez-moi l'accueillir. Mr. Talisman. Ci la nek? Cool. Ça va? Yaa ci jamm. Super. Alors, ñi ngi ak ki nga xamanteni moy suñu invité, nañ ko bayyi mu nuyo mbokk internet yu ñu sétane. Assalamu alaikum Sénégal, assalamu alaikum Afrique, assalamu alaikum Grand Yoff, assalamu alaikum Cameroun, all around the world. Yeah, di leen wax ni Talisman la seen dom, Yesay. Ginaaw biñ ko bayyi mu nog yeen ba paré. Alors Talisman, tay man bëgg na xam nga wax ma kan moy Talisman? Bon, Talisman ben boy la bu dëkk Grand Yoff. Bon, Grand Yoff Arafat. Fi le judo fi le magé ba voilà bené sans demna saïd cambrien bi dafa ben temps bu xawa voilà bu xawa large touri après mo delsu wat grand yoff voilà di nek de bay waram xam ci hip hop bi timit Talisman ngi non ben boy bu béré affaire rek mi ngi non quoi. Alors wax ma lan mo lo influencer, lan mo lo pousser, lan mo tax nga nek rappeur en fait? Bon, lima duggal ci hip hop suma bon yaatuna trop franchement parce que exactement munu mala wax lan la quoi munu mala wax lan la mais muna la juste love la quoi mo juste dama ko bëgg yaago ko bëgg nak man dama yaago bëgg musique xam nga yaago bëgg hip hop depuis ma nek boy xam nga yaago timi di déglu ay grand yu melni ay Bibson Gaston Rabadio Pinal Gang xam nga déglu na ay grand yu bari xam nga. Voilà, bima démé nak ba vers années 2009-2010 ko réyé nonu xama. Voilà, ma santé ni carrément warna ko mëna def comme niko grand yi di défé, voilà xama. Voilà, ma dugg ci di ci baye sama waar ba légui ni. Voilà, love dal mo ci duggal quoi. Lool la ci mëna expliquer. D'accord, mom néna love moko ci duggal. Tala, ça fait combien de temps nga nek ci rap? Bon, ça fait combien de temps? Bon, muy wax non 2010 ba légui ni yaakaana ñu ngi dooro dugg suñu 10 ans de carrière voilà c'est ça. OK, alors Talisman ñu ngi doon xaar li nga xamanteni moy sa sortie projet ñuy xaar sa sortie projet ñepp sa fans yi ñi nga xamanteni ñoy sa soppi ñepp di xaar li nga xamanteni moy sa projet mais ñu seen la ci li nga xamanteni moy final flow lan mo waral lolu est-ce que du yak dara ci sa carrière est-ce que tamit du décevoir sa fans ci ben côté. Bon sortie projet bi bon voilà jobon nañ lepp bam paré bon paré won nañ lepp timit pour guenné ko mais timit dafa am luñu tabar ci digënté bi moy flow bi nga wax te flow commission la bo xamanteni yaakar na ni artiste yi nek ci Sénégal yépp amon nañ rêve pour bokk ci xam nga flow timit yalla def mu fekk ci suñu yoon bon ñu bokk ci participant yi ren xam nga compétiteur ba yalla def ñu yegg final bon sorti projet bi nak gawma ni comme nek finaliste flow mu na ci yaax dara parce que fans yi
tout temps ñi ngi and ak man quoi depuis Dakar Sendai Saifa ba légui bon ñu ngi fi goma ni na len décevoir si sorte projet bi jussu limu ci mëna expliquer moy comme sorte projet bi la mo tax ñu téggo moy concours melni flop nekul concours bu ndaw bo xolé xam nga te contrat flop da ci boxu comme bo gagner compétition bi dans les produits album bon ce fait que da nga guéné projet avant écart bi ngay am pour guénéwat benen projet parce que never say never bo ci nekay vainqueur da ngay guénéwat projet ce fait que da nga guénéwat projet mën na ray sa projet bu ñëk bi te yalla def na suñu projet ligé nañ ko ligé bu metti bu am doole bo xamanteni xam nga bëggu ñu mu nekk projet buy guéné ni rek voilà nekk morné ni voilà mo dañu jël suñu temps ñu nañu baye ba flow bi jall ñu door jox gaay projet xamna ni sénégalais yépp ngay xaar mais voilà di leen wax timi ñu accompagner ma ci flow bi rek voilà buñ ci génné après voilà di leen jot lu upp lolu parce que nekul projet bi kessé amna yenen bagage wara ñew ci ginaaw amul voilà yu bari timi quoi parce que déjà paré nañ lepp c'est ça mais talisman man bëgg na aussi nga wax ma nan nga def yow ba yegg ci li nga xamanteni moy final flow parce que flow aussi du concours bu ndaw té bo xassé ba yegg final rek nekato ciuné bon finaliste flow bon ligué la franchement parce que ligué bi du won sax pour flow mu nané yag nañ ko ligué quoi parce que flow limu soxla lepp déjà mu ngi fi xam nga awmo won ben pression pour compétir ci flow bi quoi parce que su féké comme côté live Talisman taxawal yow fokh ma dag la parce que yeen bokk internet di may sétane Talisman il est trop confiant té man bëgg na xam lan mo waral confiance bi Talisman tamit nak lan mo tax nga confiant à ce point non confiance bi yépp ligéy la xam nga ligéy la voilà gëm ni ligéy rek woor timit quoi parce que moi rek limalay expliquer ligueñu won pour flow wala benen compétition dañuy ligue déjà pour carrière xam nga voilà flow daf ñu dab ci suñu yoon voilà ñu war ci def lu ñu wara def xam nga wara woné flag fayda rek timit quoi xam nga voilà mais comme nek finaliste flow yomb na yombul parce que wax nga ko sank xam nga ciuné du final flow voilà mais voilà amuñu won ben pression pour yegg final parce que ligue nañ ko bu yagg déjà su féké côté live man depuis 2012 la gëjë playback sur scène xamatuma sax na lañuy défé playback déjà xamo voilà su féké ay son yu carré ci son ci lañ dëkk voilà ci lañ dëkk en fait di féké di gëssu voilà di gëna yox suñu niveau à chaque fois voilà taru bind bi ñi ngi ci ba légui voilà duñ ci mësa jog voilà flop limu soxla lepp ñi ngi ak mom amuñ dara luñuy téet pour nek vainqueur flop amuñ dara luñuy soralé franchement ligué rek ko wor mais Talisman man sa confiance dal jaaxal na ma yow lan mo la bot lan mo la ngemb ba nga yew nga xam nga am confiance bu tax nga ni yow da ngay jëli final flop bi mais ni concurrent tamé def len attention né Talisman il est trop confiant quoi fégué ko de confiance bon lima la wax sank rek ligué la rek quoi ligué nañ ko bu yagg xam nga amuñu dara luñuy sonal suñu bir main voilà c'est normal ko ñu am confiance parce que yow ñeu nga grand yof gis nga ni gaay di paré final bi sama koñ sama famille sama voilà staff bi voilà label bi gaay ping ci xam nga voilà timit mënuma nekk ci ben projection wala di douté nan mën na ko djël wala mën mako djël nekuma fofu sax quoi c'est ça alors Talisman nak man dégg na ñu né flow up dé am ay bagage ay ñom xonjom ay ñom safara bëgg na aussi nga wax ci xamanteni moy lool nonu ah mo lool timit gaen dégg na ko ha dégg na ko ta wala amna ci yo xamné sax man tagna sama bon même dul flow man bokna ci yenen compétition yo xamne sax dama fay gis genre yu mel nonou mais man yo yalla dama ne mon gomago franchement man mom lié la gëm wa deug yalla dama gaay fek ma tok so ñu xëbuma sawara I don't give a damn mais lolu titelu la way fan tit say man ligéy nday ak ñaan wajur la gëm yessa ak ligéy carrément la gëm quoi lolu yalla nen la yeah man yoy mo daf ma dara
dégg ngeen li nga xamanteni mom la talisman wax ci affaire mystique bi nga xamanteni moy xew ci concours flow bi yena ngi sétane ba tay sen interview ak Mr Talisman donc bëgg na nak ñu dem sétane ben interview bi nga xamanteni mom lañ jël ci cognam waxtaan ak wa cognam nañ sétane lolu te delu swat fi waaw waaw affaire mom ñu ngi koy paré mom talza tamal nañu ko xam nga mom lu mu dem rek da koy jël waaw grand f arafat zone 7 be ñepp ngi ci ginaam boy la amna talent mën lu muy def ñepp ñu ci ginaam di koy ñaanal tamit xam nga mu jël ko ci jamm quoi waaw ñun mom tamal nañu jël ba paré ñun yor ñun doomu arafat yoru ñu koy perte ñun koy gagner lañu yor té talo mom tamal nañu gagner ñun gagner lañu xam xamuñu défaite wax deug fa yalla mom boy bu bien la waaw gëmna lu muy def mën na lu muy def talja injane fiñu waron dégg dib ni tala war nañ ko fa dégg ñu wara dégg dib ni tala war nañ ko fa dégg parce que daf ko gëm mën lu muy def mën lepp ba paré nak bëgg goxam dafa bëgg goxam nak arafat daf ko bëgg sa zone 7 bé bu m'obligé kenen ku m'obligé da ngay ñaax zone 7 bé bu m'obligé kenen ku m'obligé da ngay ñaax waaw di len wa bienvenue fi moy kon talisman ñu ngi préparer final bu baakha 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 baakh douta sek rek ngeen ñi woté nañ ko fessel ba muy tour dib ngeen jotto gis amna ku mën dib mu ngi ñew ci yoon bi té day dem tew mu yëngal ci kaw ñun ñu yëngal ci suuf indi ko tek ko fi fété ko bu nice ñun ñëpp ñu ngi koy jappalé amul mak amul xalé ñëpp ngi koy jappalé ci koñ bi amul ki amul ka dem rek lañ tak drapeau bo tourner ni di nga gis drapeau yi ci koñ bi fep ñu ngi koy tak pour préparer final di len wax wa douta sek am ngeen problème bu reuy ak yeen ñi di concours ak mom am ngeen problème bu reuy duñ len may dara inshallah rabbi man mi lekutuma nanatuma ndax finalu taala lepp taala rek di ñaan yalla nak yalla indi ndam li waaw bu soobe yalla bu jour bobu jotté inshallah ñun ñëpp suñu délégation man ak sama génération inshallah kenn du dess final bi mom ñu ngi koy wajal mom taala mom suñu mag la suñu xarit suñu dekkando la baxna yaruna final bi ñing koy paré rek comme nuñu yagé paré final fi bo xolé budé final sax yag nañ ci quoi ndax téji boné rap mu nané téji rap grand yof la neex té taala li du première té ñun yag nañu sigil fu neex ci cadre rabbi quoi mo tax tay ñun amul dara lo xamné ñi ngi hésiter ndax mën nako indi mbala mënu ko indi li du lo xamné c'est la lu première fois quoi mala dernière fois té gëm nañ ko ni dañ koy indi comme nuñu téyé rabbi dinañu gëna confirmer ni rabbi tay ji ni rabbi grand yof la neex té final bi inshallah bu ñu démé dañu xamné rabbi grand yof la neex dinañ ko gëna confirmer inshallah ñi ngi ziar ñi ngi bëgg ñëpp tout le monde di ziar yeen jaar yeen yi nga xamne ñew ngeen fi aussi pour représenter hip hop pour représenter grand yof pour représenter culture urbaine bi dal voilà quoi di wax manam flow bi ñu koy wajal bu baaxa baax parce que tal dafa nek grand bo xamne grand bu positif lepp lo xamne mu ngi koy def amna détermination amna ambition bo xamne tay ji mu ngi ci mom te chaleur mu mi dégager chaque fois bu yégué sur scène da ngay xamne ki ni amna lu bëgg quoi comprendre pour man en fait lol non nek pour man flow bi nek lo xamne tay ji ni vision am la quoi xeyna dafa nek lo xamne passage la rek mais talzu ñu koy sentu fo xamne tay ci kanam suñu fierté la fi le dekk yag na fi presque suñu grand la mais même génération ñoo fondo mais ñu ngi koy wajal en masse ñu ngi manam ñu ngi relancer appel ñep muy jeune yi pay maire yi affaire yi non téla préparer wa lui ay car dem fessel douta sek bu fess delu ba nga xamne tay ji ni buñu mom bu doore rek buñ defé bureau gaay ñu xam franchement ni ki amna mbolo amna ñum andal amna ñu ko gëm talze cool boy la quoi parce que chaque jour que jeffé mu romb nit ñi fi day nuyo bégué rek la xam ak gaay amul kenn ak xarma yalla chaque jour bu ñëwé ci café gi bégué gaay jël café dem yonam liggé rek la xam quoi en plus mi ngi job du ci rabbi kessala yaaka parce que teyer la mi ngi liggé kon koku ñëmé na ñafé kon ko jappalé mu dem kon dañuy ñaan wa carte bi yépp le 8 février ñu genn and man ko dem jappalé talz mu jël final bi ñu ñibis parce que bu ko jëlé mbékté grand yof la final bi ñu ngi koy wajal bu baaxa baax suñu côté ñun wa grand yof arafat surtout zone casino marché grand yof suñu site quoi ñu ngi koy gëna wajal bu baaxa baax ndax bo xolé essay mobilisation bu am dool nañ bëgga def ay location car bus wo mbolo bi ñepp genn jema jappalé suñu MC bi nga xamné mo lañ am fi talzamen
Yagane ko top même quart de finale ñu ngi won wakam fep en fait top nañ ko fe top nañ ko tamit douta sec demi finale bi final ñu koy gëna wayal door t-shirt yi en fait banderole yi lepp dañ ko bëgg door inshallah flammi lepp di tak ci kaw ya mu gëna xam talz mo la gëna xam ni grand yeup ñu ci ginaawam talz tay ñun bon ñun ñoko dessen jukul dal parce que talz franchement dafa nek quelqu'un go xamné bon dafa yag sigel grand yeup voilà tu vois comme jeunesse grand yeup tay dañ am une dette envers talz men té lool non le 8 inshallah lay xam ni dañ koy lañuy fay nar bi xoromam quoi inshallah le 8 inshallah lay xam ni ñun ñu ci ginaawam bu baax dal inshallah assalamu alaykum ma ngi tuddu dame job di nek jeune nek ci cogne bi di responsable aussi des jeunes vraiment ñuy préparer bu baakha baax le 8 bi ndax le grand tala dafa nek un jeune engagé bo xamné ci quartier bi la nek ci cogne bi la nek di ko représenter bu baakha baax donc suma premier mot moy je lance un appel à toute la jeunesse de Grand Yoff pour que nous guen jappelé sen dom parce que jappelé sen dom moy jappelé sen bop ndax dafa nek un jeune engagé bo xamné likay yëngal lepp moy cogne bi tay ji kon bu yalla dogalé mu dem ba final kon normalement kep kuy jeune kep ko xamné développement cogne bi mo la war mo la ñor war nga mëna déplacer wu ñeu jappalé ko may ko dolé wa ci côté ressources humaines ci côté finance côté matériel yépp ci nek war na mëna taxaw tay vraiment jappalé ko ndax ñun amuñu luddul mom vraiment tay buñ demone tay buñ sañon tay ni Sadio Mané tay nek un héros international mom mu nek ko honneur international par rapport ak ci rap bi nga xamne ci lay yeungatu voilà ñun flop xang la lañ ko jappé papa tok suñu galé ñu invité ñu ben concert comme conseil ñi dem loolu lañ ko jappé jëluñu ko yenn ko comme si que bon moy lool en fait dañuy dem ak suñu jom comme luñu daan pëndelé yenn concert bop ko ñi anyway non lañ ko jappé dal té ñu ngi xamal gaay ñi ngi wajjal bu baaxa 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 baax ba le 8 février ça ci ngay comprendre ñoko sétanon dor gis ngeen li nga xamanteni mom la wa koñam wax ci mom vraiment rafet na machallah donc xeyna mo fa ji li tax nit ñi di wax ci mom lolu donc talzmen yow gis nañ ni ñi nga xamanteni mom lañ mom ñom lañ dem mënon waxal gis nañ be sentir nañ ben confiance ci seen ay propos lan nga fa liggey ak yow psychologiquement ça te fait quoi ngay dégg ñuy wax lolu ci yow bon gis nga wa koñ bi voilà bétu mo quoi parce que mënane base bi ligué nañ ko depuis yag na quoi mo nané depuis sama première maquette ma doora commencé def hip hop bon dama def première maquette période bobu comme ma dara sax ci hip hop quoi mais télo na am esprit voilà di jëma tégal sama bop quoi ci fan yoyé non rek la tek sama première concert xam voilà toguma timi di xaar tout temps ñu may éviter ci ay concert wala may dem di boné ci ay concert du jambour voilà Saïd bi Arafat fi Grand Yoff fu ci bëri tek na fa Saïf don tak ay concert voilà base bi dañ ko liggéey demb tay nak doora ñew voilà ñom tamit xam nañ carrément sen dom potentiel bi nek ci mom xam nañ carrément talent bi nek ci mom mo da nga gis ñu waxé ni voilà musuñ tit ci dara parce que domu Arafat lañ xam nga domu Grand Yoff lañ Vincent musique côté rap bi ci côté lamb ji ci everywhere voilà luñu dugg ci dara di ci centre défaite voilà ma leen beugé ñom timit ñom ñep message alors on voit que il est émotionnellement atteint gis nañ ni genre li nga xamanteni cédé yi nga xamanteni mom la wa ko ñom am ci mom il est touché par ça donc pour diversifier un peu le truc bëgg na aussi tamit nga wax ma ci li nga xamanteni moy ce label de production ban lien ak lan mo tax nga am ben link bi ak ce label de production bon label bi mën naane dafa ñeu naturellement tamit quoi parce que sam ben grand bu ñu wax Karim Khouroum Khakh mo xamanté grand bi atu xamna voilà moma link ak mom voilà mu ñeu ci label bi commencé enregistrer amna ñuma fi fekk amna ño xamné tamit ñom ñoo ñeu sama ginaaw voilà
ñuna tamit fekk fi ay gaay yu bëgg job gaay yu bëgg liggéey bi gaay yu bëgg innover ay gaay yo xamanteni wala fiñ tek seen bëd carrément sori na xam wala sentir na sama bop carrément dal si label Alpha Music bi wala te gis na ni wala téggu wun sen tank ci job bi depuis bobu légui ñi ngi essayer di def wala di wax na gaay xaar amna bagage yu bari yu wara ñew si Alpha Music 2020 bi wala nañ marquer sen empreinte inshallah biñ fa nekké ak légui gis nga avancement ci li nga xamanteni moy sa carrière ak ça fait combien de temps nga nek ci label bi bon pour avancement bu baakha baax parce que mën na né bima ñëw ci label ba légui bon job bi mi ngi avancer carrément comme par rapport à bu ñëk ni mu doon soxé xama légui carrément voilà ñu ngi avancer bu baakha baax timit quoi bon ma ngi fi nak depuis 2016 bon parce que dama fi ñëwon di enregistrer des fois après nekkon na ci benen studio Jasbo Art di leen bëggé ñom timit di leen jiar bu baakha baax xama mais mën na né 2018 bi la concentré carrément Alpha Music parce que voilà job bi dafa commencé on série de trop xam nga mënuñu jabanté bi tout le temps voilà ñu rester Alpha Music pour yégalé carrière bi quoi et ça mais nice quoi I'm happy to be here franchement parce que label mo fil sama bop la carrément timit quoi gis ngeen li nga xamanteni mom la sama invité wax ci li nga xamanteni moy carrière am ci concours flow bi ak aussi ci label de production bi nga xamanteni fa la nek muy Alpha Music Record n'oubliez pas de vous abonner d'aimer la vidéo man nak dama len di baye la prochaine fois et aussi vous aurez toutes nos plateformes de communication au bas de l'écran alors nagn baye suñu invité mu tagato ak yenn waaw bon sama last word moy voilà di bégué do di ziarat rek bon di len wax ni sen dom la talisman bon juste di len joxat rendez-vous rek si flow bi le 8 février bi la inshallah maison de la culture d'Outa Sec à partir de 16h inshallah bon di wowa grand yoff cambérène pa guedio way surtout wa dakar mbake jollof bi wa cambérène sama ic moli voilà di wa di wo ñep dal bon di bëgg timit gaay def témoignage bi nayas bi ci man voilà di len bëggé ñom timit voilà di bëggé bon wa M Vision di bëggé wa Alpha Music bëggé everybody yes I non talzmen duma la baye nga dem yow mëna go dem fokk nga may mbokk internet yi lay sétane ben freestyle aussi yeah luy japp di baye yakam ti nga dégg ma baye rap fokk rap du diiné ba may bokk ci sa daaira tank bi ma tek du mako mus tegi boy tejeul sa bike legi ma def la tan ci kebbi neug fo carré he man every day damay liggey di ngeen ma songoni sonko do am dara ni ma dik 9 ans de carrière bokul ak 9 mois bi nga def sa biru mer dekel du mer mixtape bi genn porni conteneur man ngay jema sisolo ma gëna xamadi sisolo fils filo ay ton lañuy pousse atano 10 kilo bitch dangerous boy and tasu bol ngay get bis bu ma yegge sa kaw ba wacc sa tati ngay kep here we go again haju mo bay tay loy xelat ma roci gen art job bi du hide my tech yenen side amul relève grand yof rek ci dess fi zero yermande alpha ñoy rend ñoy fess fi dañuy bind ba mer flow yi gassa ba mel fañu leg ñu amel lu ko meñ nañ xandal sa mer music bi amna yoon rap tamit amna yoon mc neena ku ko tegul ci yoon ñu chat la gon yeen da ngeen na ñaak jom ñema tatu nenn vandam ay gor lañ men ak ñogi yore tatu jegni fadam ho ma ngi trof pertena controlo ho ma ngi daanu ci boy ba gon ma ciolé nega peace and love gal sain I'm out. Cool, na? Alors, ñun fi lañuy yem ak yeen ci benen interview ak benen invité ci benen facette man sen système Mamifa. Ciao ciao. Yow luy japp di bay yakam ti nga deg ma bay rap fok rap du dina ba may bokku ci sa daaira tank bi ma tek du mako ma tek boy tejeul sa bek bi legi ma def la tan ci kebbi nek fok carré hey man every day damay liggey di ngeen ma songu ni sonko do am dara ni ma diké 9 ans de carrière bokul ak 9 mois bi nga def sa biru mer dekel di mer mixé bi genn porni conteneur man ngay
Yeah.